jërë ngeen jëf borom Locafrique di Xaadim Ba mi doon janoo ak collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier la mu leen wax journal L'Observateur xëy na di ñu ci wax lu bari bokk na ci li mu ne leen coow li dox diggam ak douane Sénégal ba tax ñu téye ko ci kaso bi mbir moome moom Xaadim Ba du ca prestataire du ca importateur ab facilitateur rek la ci woon L'Observateur jógee ca loolee di waxtaane coowal rapport yi CENTIF def ci atum 2024 ba jébbal ko justice bi mu di ay dossiers yooyu L'Observateur ne nañu bu ci gën a yéeme sa morom nga ni bii la ay déclaration de transaction en espèces yu yokk ba jéggi dayo mbiri corruption mbiri trafic d'influence ba ci mbiri association malfaiteur yu ñu jaarale ci ay jeux en ligne yooyu yëpp journal bi nee nañu ña nga ci dossier yi ci rapport ba la seen kay nañu dossier yi nekk ci rapportu CENTIF bi ku ko dégg fàtt say nopp ñoo nga cey wax waxi blanchiment de capitaux di ci waxit waxi détournement de deniers publics dette publique bu réewum Sénégal ci diggante mai 2024 ba mai 2025 Sud Quotidien nee nañu kii di honorable député Thierno Alassane Sall bind na kilifa yi jiite réew mi di sàkku ci ñoom ñu leeralal ko leeraleen askan wi ci nan la ñuy def ba dette publique yi dem ba mat 1694 milliards lise ko nañu moom député bi di Thierno Alassane Sall ab question orale la def jagleel ko ministre finance ak budget ndax nee na dette réelle bu Sénégal bi ak fi mu tolloo dafa tëj boppam